Mame dem na si garab be yu ñëw toog ci wetam di déglu ay kàddu yu rafet. Mame ni sami doom yi yang leen bu baax ku am xam-xam ak sutura dina am ndam ak barke. Mame Conseiller Ñu wax luy baax ak li bon. Mame Conseiller Ñu ñu doon ñu jub ñu am kersa. Mame Conseiller Ñu ñuy def lu baax di wut lu baax. Mame wéyal leen jàmm bëgg leen seen waajur jàppale leen seen xarit te moytu àndandoo yu bon. Mame Conseiller Ñu wax ñu li baax ak li bon. Mame Conseiller Ñu ñu doon ñu jub ñu am kersa. Mame Conseiller Ñu ñuy def lu baax di wax lu baax di wut lu baax. jàngal jikko yu rafet sutura ak warma moom la Mame bëgg nu am ngir ñu nekk ñu baax ci réew mi. Mame Conseiller Ñu yow yaay suñu leen. Mame Conseiller Ñu ñu topp sa yoon ba faaw. Mame Conseiller Ñu ñu doon xale yu baax yu am jom. Like la vidéo, abonne-toi à la chaîne et partage.